mbokk yi damaa gis jamono ji ay mbir yu bari yoo xamante ni au nom de la religion, au nom de l'islam, au nom de la sunna, subhanallah, ay nit di ko def, di ko wax, di ko jëfe, mais mu juuyoog lool vraiment jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu war cee mën a bàyyi xel. tey da ngay gis nit koo xamante ni day am problème ñëw ci nit ku mu yaakaar ku mu wóolu, kooku profito mooy ci ignorance kooku ak ci ragal wala tiit bu nit kooku tiit lekk ci xaalisam. tey suñu xoolee lu jëm ci mooy par exemple ruqiya, tey illa man rahmallah mu nekk benn business boo xamante ne tey ñu bari dañ koy def, te boo xoolee ñenn ñi dafa juyoog diine. ku jigéen koo xamante ne dafa am problème nga téye ko, téye yaramam di laal fu ne naan da nga koy ñaanal, subhanallah. ñii soo yegsee rek mu xool la ne la yow non da nga am jinne, wala xool la rek ne non dañ la liggéey. fan nga ko teg? lan mooy preuve yi? des fois gis ñoo xam dañuy ànd ak keneen ubbi ci moom brèche ne moom di jàng ci moom muy yuuxu, ñu naan kii nii jinne moo woo sa jinne, di def ay connexion yoo xamante ni saxul ci alxuraan, saxul ci sunna. nit ku sonn ñëw ci yow jàppale ko loo mën, même bu dee sax da lay fay, bu dee mu ngoog, mais faut pas qu'on abuse des gens, faut pas qu'on profite de la misère des gens, faut pas qu'on profite, subhanallah, de l'ignorance des gens, di lekk xaalis nit ñi ci caaxaan ci turu diine. nit ñi nañ leen jàngal nu ñuy nappee ndax ñoom ñu mën a am jën amal ko seen bopp, qu'à chaque fois ñu ubbi brèche nga xamante ni nit ki des fois ay connexion diabolique satanique yoo xamante ni dañ koy def, nit ki chaque fois di ñëw ci yow ngay lekk xaalisam. nañu ragal yàlla. am na nag ñoo xamante ni ñu ngi def mbir, ñu ngi def ruqiya nu mu waree macha allah, mais ñu gën a bari tey business lañ ko jàppee. ñu gën a bari tey mooy que ni lekkkaayu xaalis lañ ko jàppee. kon yow mii naan da ngay defal nit ruqiya, xalaatal sa diggante ak sa borom. mbiri bul ci dugg fekk xaalis moo tax, bul ci dugg fekk business moo tax, bul ci dugg ndax lan mooy que ni dëkk bee metti donc bunt bi déedéet. yéene bu njëkk mooy que ni subhanallah, nit ki bu ñëwee na nga ko jàngal sax moom mu dem defaral ko boppam. nga ne ko boo demee ba am problème mooy jullit day dëgër wóolu yàlla, nekkul lu la laal rek nga ne noo seytaane jinne, déedéet. jinne mënul la dara, naam seytaane mënul la dara. loolu la borom subhanahu wa taala wax, innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun, innama sultaanu ala alladina tawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. seytaane mënuluñu dara, jinne yi mënuluñu dara. yàlla mu ngi ànd ak yow, boole la ak ay malaaka, naam lahu muaqibaatu min bayni yaday wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah. yàlla moo lay aar. bul ragal dara, yaa ngi wax sa ñaanal ñaanu sunna yi. bul génn lu dul da ngaa génn ak njàpp, bul tëdd lu da ngaa tëdd ak njàpp. nga def ñaanu sunna yi suba, ñaanu sunna yi ngoon. wutal téere bu ndaw boobu mooy wax souvent mooy xisnul muslim la c'est-à-dire musulman. lépp loo soxla ci ñaan mu nga fa. bul ragal nga wax ñaan yi ñuy jàngale suba ak ngoon. amul lenn, amul kenn, lenn du la sonal, lenn du la lor. yàlla rek a fi nekk, lu dul yàlla neen la. wóolul sa bopp, te yàlla dafa bëgg jullit bu dëgër. naam bu la yàlla nattoo, yàlla day nattu des fois pour yëkkatil la daraja, jegeel la yërmandeem, soril la safara ak meram. kon nekkul lu la dal rek nga tiit ne mbaay ma dem ci diw, mbaay ma dem, déedéet. des fois ñaari rakka réglé na problème yu bari, wóolu yàlla réglé na problème yu bari. mais mentalement bu dee tee léger, psychologiquement bu dee tee fragile, spirituellement bu fekkente ne tee loin, nit ñi dañuy profité ci sa problème yooyu, lekk ci alal ba pare nax la, ba pare malheureusement tamit gën la teg ci yoonu seytaan. yàlla na ci yàlla musal. kon mbokk yi nañ ragal yàlla, dimbali nit ñi te yàlla rek a tax, waaye bañ a jiital alal, bañ a jiital xaalis, waaye ñu jël yàlla, qu'Allah subhanahu wa ta'ala soit au centre de notre vie, que la sunna soit la priorité des priorités de notre vie. ñu xam ni bés dina ñëw, dinañ dee, te léegi ñu buyu ji borom bi subhanahu wa ta'ala. nañu dimbali jaamu yàlla, nañ leen dimbali, waaye bu ñu lekk seen alal ci neen, bu ñu lekk alal nit ñi ci neen. nañu dellu ci borom bi subhanahu wa ta'ala.